Assalamu alaikum yeena ngi setan Toral San TV fi ci talending te ñu amal len fi ben mbor mbor bo xamanteni ku ay la muy tuddu Seriboy man nga introduce sa bop nga wax ñew yow la kan wa mos blang ci tan re jëm généralement re mi gëna buñu sante yalla julisi yonte bi di gën suñu ñaar wajur di gërëm ñep di gërëm defal lu mu soobi di gërëm képp ko ci ay and Seriboy rek ma lay gërëm ba di ziaré Seriboy man nga ñu wax né fan nga ciosanam man waaw man wax dëgg yalla gambien la doof farafañ la juddo waaw wa xama jëmo day dox juddo farafañé and di dox ben dem dëkk bu ñokk ngel waaw ngel may nak ngel bobu may bu ñu dem ngel bobu ma ngi nam waaw ñu ngel leen yoro fo leen magge fay fu bëre digaat ku ngel ñoo ko mo fi waaw Seriboy mën nga ñu wax lan mo la duggal ci bëre waaw Seriboy lu duggal ci bëre Seriboy dafa yaga top lambu lambu alwi tay bo bëre sa amul xaaliss waaw ay bëre tour bi la rek dam bi rek motax ngay bëre waaw dina jugé ci ndëkk di dem dëkk di bëre waaw ñu dañ fay bëre dañ yaaka dund lambu waaw dañ xamné sport goor la xam fo mu goor la so ñu gis né am nga rek ñu lolu lambu neex ñu ci doos waaw bu ci dégé ba légui tuwé ak na ci way ci ngwa fu toll ñu jëmal mu toll ni waaw ba muy doos lambu yaag bu nekk xalé ba légui ñu dem lambu alle bi du top di bëre waaw c'est bon yow da nga def mbapat waaw man danaka man bokku talen fi bokku na ci mbeur yu ñak bëre bo wax man dama bëre before ñu tay bu nekk xalé bu ndaw ñuy bëre ñuy fay bëre waaw la wax ci na mané ñu nan bëre te duñ la fay xaaliss waaw da ngay digg ne lamb amna dëkk sangam rek ba tak tak sa ngeem lu jox dem waaw ay bëre bu set do fa jëy dara so xam nga lolu ñu bëre dañu jaga neex surtout manam ñu ñëw jamono dox bi ñu ko waji di fay mbeuri so ba dug sante yalla bu baax baax lolu mu ñu dooy sam waaw ñu leen ko de ñaga bari sky man nga fatale ko ban ak nga tambale bari non dafa yag bobu dafa yag bi gos ñun tay bu ñuy bari bobu ñun man la gi ci mbokk dara tanak waaw bu nekk xare bi ñu ñaan dañ nan ay bari sax dañ nan laqtu ñu xaar ba sin kay teud ñu laqtu yalla ko dem dekk sangam di bari waaw ku ne so ci sa bari neen fa waaw surtout ma tan na fi tan na ñun fi bokk na ci mbeuri fi jakk bari waaw so ko waxul gaay ni ono san waye tan na fi ñun bokk na ci mbeuri yoon mbeuri gëm lo tan na lamba waaw because tan na ma fi jakk tak ngembu pour bari bokk dañ ko meewon siri ba am ton dag tiket waaw gis na gaay ambiance bi neena so gaay diko follow di follow bari waye tan na fi ni mbeuri fi jakk bari on my first thing waaw ma bëgg lo gaay lamba bi ko ma fi jakk bari tay mo non bari suñ so ñëw bari tour bi la rek wa ndam bi la rek wa am fay xaaliss wa ñu dem ci kram premier di ñëw di commencé di jël mbari di len fay tout touti ñu dem ba lam tollu fu tollu tay so di ko sété yalla bu baax ñu ñak bari dem ba pat wa ban at nga ñëk bëre bo xamanteni at bobu nga ñëkale ka xaaliss ci bëre waaw at bu ñëk bëre ma nga fatali ko bobu tali la sax wa bi ko dengo fay ak mu neex ñu gis né nit yi ñëw na nit yi ñëw na ñu né li bo ne ko def ticket wa li promoteur ci am mo su waxé né ma yow bëré kay fé na nga mu dugg ni rek lay ñu dem waxat sinu staff waxat nit yi ñu né légui ku ko lamb démé non té xaar bi gaay ñëw am nañ ci adresse né ko def ticket man kërëm ma ñaka bëré li ma ñaka fay ci xaaliss 500 dollars la dama ñaka fay ci xaaliss o Omar gëy mo ko tekkul bu ñëwam mbokh mo fitel tan ni fi la nek mo nek teug suñu combat bo xaw ci xaar da ci fekk moy 500 dollars na ndaka fu la ndaka beure bo ma nango dara nango dara ok ñu nango dara ñu ci pap capitaine ñu bokon atelier fi ñu nek mo tim ben tan la nekul mo tim na mo so ñu boy wona nango dara force combat tan ni fi leen ko beure ma dam yalla mel ci dama dal bo ci dane ñata lay no ci fay 500 500 wa lo ndaw na di xana boba jamono bobu ñu ngi dogo door ah ok lambu gaay ñu bari neñ ko xam nga ko wa lambu tay bu kungu jang raam gis ñu teug lambu gam bi kungu jang kesse kan gis ñu teug wa waye trend ni bokku na ci second ñoo xam ni
ñun bokku ne ci yëkëti lamb tarinde waaw yëmal buñu fay fay mo la dal ci mo bëré grand combat ñu tëgal ñen combat yi tay muy boy boy ndaw yi ni ya dimbe ma ma gan grand combat bu ñu waaw way tay bu bu nak yëmal bu mu nonu gnc ñu ton tay bu dañu bëré do dem sayn da nga ñëw andal nit rek ñu dem la nangam na la fé rek nga jël xal bi dem préparé so bëré mu jeex waaw ma lamb légui day develop day lamb so bu gë tëgal yi fu nga gnc ñu bind né di sa amna combat bu recommande fa dess waaw yene série boy bo starté di poré time bobu nonu comme légui no mam da nga jël xaliss dugal ko ci sérigne be paré nga ñew sangu dora dem ak ñu dé top sa gannaaw time bobu nonu comme lool ndax yang ko don def bo wandak defoko ndax dem don juk rek andak say fans ngeen dem bëre wa jamono bobu su gisé mo la ñun ñun depuis lamb Allah ba sax bo wa ma ni fay la xaliss ñu lamb dem yaaga bëgg yawale a dekk sangam am ko baana fofu rek nga and say boy dem way soy dal sa boy da nga dem ci am ay mak ñaanal lan la ah bis tangam be bis teugna lam te bu len dem ci dem ñu am dam te bo lam na ndoy tay bu neeku kenn ni moy am moy and comme groupe bay groupe la comme ñu ci ne comme trending bu tal ñepp and ñu ñu mo taw bari bu taw yi and bari ku mu jangi bari ku mu demi and la ci ne mais ku ci naka ya xol ko ñewé rek nga ne ko ni ñewal ñun bari so bari so daane ko ne tokal nga dem xol ke nak nga ñëwé rek nga ko ñëwal su da nga su paré dañuy xol groupe bi ñëpp lañu daan wala groupe ñëpp lañu daan ñu wa dëkk sangam tay ñu win ñu ngi naan bëré jëmul bo légui yow bo staté bëré ak tay ñaata net nga daan non bëri na jëmul bo mu ko bo sta ma nek xalé ba légui li mo daan ci lamb fo do bëri wa lu mo daan ci lamb fo yo ni fo la rek dafa bëri at jëm ma fay faaw ndé bo sété ñu bo li ma tan dafa bari bo ci man bari na mbay tan ni bo xamné bari tan na naka xol ñi jeex yalla ma nga ci ndam ñep ñu ni walé ñeen dem bundu jël bari aw saadi lay ñu ko def ñu def tan nek ak aw saay bo yaa ngi ni bari seen biir su ko dem tek jëli sauce bal family sauce bal family lañ ci jëli mo bari mo tan ni fi ma tan ko wa bu lo wéssé ñu jëli sauce bundu bundu do dara mo bari mo tum tan ko wa bu mo jangi ñari mbori nak te ñari mbori champion len te jamono ko non ñu ci dendi doole te ñu fo lamb ci la xamne ma lamb su mu ci topé na ci am xaliss ci la ko wax di comme di wéré di dem sëriñ di jël xaliss di préparer ko ma bu la gëna yow ci lamb mo ñu mëna ne sama ñari ko ma yoy la gëna yow ci lamb la gëna ñew ci lamb ya ba légui jamono bo ba légui ma ngi bëren so say ne contract ak kenen nga wara dem ci sëriñ nga jox ko dara mo jappal la ci safar te xamna du ben sëriñ ngay dem da ngay dem ci different série ngir mëna daan légui xaliss bo fa spen ak so daane waji yow lo fa dé am mbar do fa dé loss dara xam nga mu ndaw mom ndam mu la wara gënal xaliss lamb ñu né lamb ba la nga ci lég xaliss il faut nga def ci xaliss du mëna commencé rek neex bu mu ndaw su la fay xaliss li la fay nga ko dugal ci sëriñ da def mëni wala dem ci ki mu ñaanal la am ñoo dañu amono sané comme am ñoo dañu dañu japp papa ñu bëggal seen bop so démé ñu dañ la ñaan so dañu xass duñ jël am ñoo dañu lay bëgg japp la am ñoo dañu dem sax ñu so wara ci lu lamb rek ñu ko japp comme lamb sénégal hé am na xaar la tax do xaar bi day cher comme ñu tour bi mo réj ñom man so ñëw né da bëgg bëre rek dañ lay tax xaar bu cher so dafa yow bla nga préparer ci combat rek da nga sa xaar yu day jeex waaw lay ci sa tiyaru ba nak lo so bare ba am dam so jere drapo bi rek amna ci ay nit yu bax yi ngay dem ñoy dina debu di jappale su ko defay yow so li ngay spéro ni ak ko faté spending bobu non xam nga so dan na de say fans da ngay and ak ñom ci kër gi be paré am lo len togg ay yoy non so lolu xalis bobu non ya koy provide nak sa fans yi ñokoy provide wa lolu jappale bi rek xam nga mbur bu ci nek rek ali ngay yenu amna mbur yam am jappale am ni mbur am mu jappale fekké am nga mbëri japp fekké am mbëri am nga jappalé ni so paré da nga mëna ñëwal jappal té yow sa staff aw sa yow fans yi la nga bëgg ñu xol loën def ba ñu ko défé programme pour nga bëgg sa fans yi wa li la dafa dem bu day dan sax du am ñu bëgg fans yi day dan tout bi day dan rek mo am bénn combat bari ak way du jublé jublé ko ba wa amu jappalé wa mbëri bi bénn wa man na ma sa dal ba go star ni bayu ñu tal ni bayu ma bénn yoon su mo bari ñak demay jappalé su mo bari tan demay jappalé wa sama combat bi musuma am combat
mo xam diga ñata la yeb gaay jogay def okay yow lo ci am pour wax sa fan ci tamit moy suma combat passé ni wala combat bu passé ni wa suma combat bu passé ni wa deug yalla na ci jappalé nak ngoss kay dañ ko téewon comme talent ak birkama wa talent ni jog wa birkama jog ngoss talent ak birkama dina xaw sore te ku ci nek yaay bëgg jël dam yobbu ko sa koñ tañu suñu gënné drapeau tan li ñu jëkati mu su gënné drapeau birkama la yëkati mu nek ndam bu reuy nak ba paré gaay ci dañ ko préparer lu ko démé ni aliou sa mo dum japp na ci bax da na ci mëna waya waaw ku ci déwéni or mbox ku ci déwéni mamel si ba ci atelier sare bi bo groupe bo ñum sare ñepp japp na ci taxone ci bu baxa baxa bax ba ñu amal tay tay xam nga ko lim jum da waye atelier bo ñum japp na ci bax ba ci wowa garas ñom japp na ci bax ñu amul sow fa ja amel gaay ba jël nuyu be di nuyu ñepp ko wi mu jall ñu ko gaay wane wax yalla watal ni jappale mu baax baax ba ñu may ñakk mi ni mo sa yo may ko ma ñu ci japp ni lu waraw le ci jappé waaw demé ni gitala taara mu tuddu ci japp baax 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 ama seen fay waaw ak maamu maamu tuddu ko ci japp baax ma maam si daan bo daane daan bu reey la ko préparé won waaw tan bi nimu préparé moy comme limbeur li def rek ba am dal waaw waaj len comme ba jonne ko xam waaj len puñu waral waajé dañuy xey fajar fajar dañuy xey ta bu naaw li nexé ñu jox dem geej andal nañ bëcc nga ñu dem saat box ngor ñu dem contact okay ba dañ préparé kepp lu ñu préparé pour am dal wa yalla may mëna na préparé ba paré sa ma dem ñak wa yalla moy moy may nga ñu dañuy préparé rek mbeul le dañuy préparé dem luñu liggéey ñu wané ko suñu yalla may suñu yalla may ndam ñu xamné yalla mo ñu may ndam suñu yalla xéñi ñu xamné ñu dem leen ci war yépp yalla mo ñu xéñ bu ñu dem leen yalla may ñu dem di ko sante yalla bu baax baax mënu na dem ñak wa mënuma dara ab jamm bu xéru la dañuy antenne rek liggéey di outil bis bi yalla may nak ñu xamné yalla may nak ku may ñaaw waatal ndey tay dem na am ilek na dem amat ba gëna am ne tim na dem yalla xëñma su yalla xëñé tim ñu xamné yalla mayon na la so non la waaw sport mo demé non wa ndam nak ma ko sant yalla ba ba boss yow amna benen lebu mo yow wa loy ñaax nguur gi ak ño xamanteni sa fan ci ngir ñu man la jappalé ci walu training bi waaw li may wax moy wala training bi li ma ko wax rek moy comme neen jappalé xalé yi bu ko sama sosé sama ko may bari xalé ñu ëpp luñu dem parce que may bi deug bir geul bi may waxani sax xalé ñu ci ëpp bala nga wax pour kay gaay jappalé ci wala training bi ñu ci amé combat ñu jappalé ci avec ticket bu gaay ne son trop ci avec ticket bi ay ku dem sa do am ticket ay dem taw ci buntu bi bu ko gën ticket mu duggal xam na tour lo ay xalé len dañ bëgg lamb da am ñoo nekku di liggéey ay student leen dem school so ñu ñaax wa trande ku ñu suñu gëné drapotel lañuy yobbu ci mo té combat dañuy gay jappalé mais yi kassolé yi nguur gi surtout ba ci président Adam Barrow lañu jappalé lamba bo lamba mu nga am sa doolé amulo ben métier nga ñu sa nga nekk di dina ataye amu jëri ku ko lamu fi ben dimbalé xal yo xam amu liggéey ñu dimbalé lamba ku ci nekk gis sa bopa man mala dem fekk fa sa wosal wa ma ngi ñang kay kum jidi ben dimbalé wa am lamba wa lamba dafa metti surtout ma mbeur mu ndaw wa dañ lan moy sa closing bi wa closing bi dama sant bu ya di contane ci programme bi wala wa dia yow gis ne sa liggéey li ngay jappalé watal nañ doos mëno nañ ci bañ fekk wa yow yaay wone ne tal ni mo la ñor wa su wontone tal ni mo la ñor bon gën o li ñi di bëgg watal ñun bo dama gis ne ku nek xaye tan ni di gogolu rek dang ko de bëgg feñal so ñu lay sant yow tamit bu baax baax wonne fu japp fofu la wa yow téw li ngay liggéey ne xaas na nga ci jital da ngay defal ni ngir yalla tax so yalla la defal jamm su lolé so tamit ma ngi gëm gaay ku ñu la wax rek gaay ñu ngi wax sa mbax waay du wali sa mbax dara niki su la nek la ci naaj bi et ngi ko mëna gëm
comme ñu gaay di waxé so comme ñu alu sa gaay sama wa keur fi añi ñu fat ba et c'est sonu wa marché tam ndey bilay wa garas bi farako na bi wa gar sew na bi bilay wa kess ñibel wa djulo busumbala gaay ñu am na ñang dañu joggé fofu fofu ñew bo taw ñu dañ lay ñew so ma gërem ñep ñom taara ci lay jappa ñom ñep mom am si ñu mamé si ñom saara atelier bo mënu kep ku ñew ci atelier bi rek ngay atelier mooy fu mooy carte rek malay niou badal sa niou tim café gi sama grand place la man dama bari mbolo musuma gëné waat ñepé gëné ñu fama gërem bilay ma ngi gërem kep xaw ni yow supporter série boy la am ñaw dañu sama tole do len xam ñuma xam ak ma xam yépp ma ngi gërem dina ñaan jamm li wone ko tan na su ñum trop ma sha Allah bilay ko ñaan ok jërëjëf